accès si suñu borom nangu lépp lu ma doon def ci jihaad waaye dafa wax ci xasida googu ni law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dhawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi al-ghaafiri dafa wax ne su ma bàyyi wutoon bind mi rek di jihaad ak yéefar yi kon yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tuubut daal di laakin afawtu an jamii'i naasi waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wajhi baaxin muhlikin xannaasi ñëpp jégal naa leen ngir jëm yàlla kon dafa mujj sax jihaad jooju mu doon def mu am lor ju jëm ci ñoom sax dafa mujj bàyyi ko jégal leen lépp yi dama tax bu dee xasida yi ñaan yi lu mel ni Sindiidi ak Matlabul Fawzayni li ci sëriñ bi ñaan nit ku bëggoon a ñaan it sa xel da ko dul daj sax ba nga mën koo ñaan kon ba tey mat naa fonk ngir loolu ak Matlabul Sifaay ci wàllu wér-gi-yaram xasida yooyu yëpp nag day dugg ci maanaam zikar maanaam sikkar bu ñu nee ñaan wala julli ci yonente bi wala tagg wala sant yooyu yëpp day dugg ci baatub zikr tudd yàlla moo tax lépp lu boroom xam-xam yi wax ci njariñi tudd yàlla rek wax na ko ci xasida yi ni mi ngi ci bu ñu nee day dàq seytaane wax na ne ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran ma aman taxawala bu ñu nee sikkar dafay dàq seytaane sëriñ bi wax na ci xasidaam ni saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis dafay daw ba sori ma buñ ne sikkar su bari day maye ngërëmul yàlla sëriñ bi wax na ci xasida yi ni radiya ani llahu wal muxtaaru wa hamiyat kulliyati astar sama borom gërëm na ma yonente bi gërëm na ma te sama lépp it ay sutura aar na ko del wax ni ya ummu ni ridwaanu min kulli wijhatin ngërëm wet gune rek moom ma fay bàyyi ko te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku suufi yu jëkk yi daan digal seeni taalibe yi ñuy bari lu ñuy dugg ay xalawaat di wéet di jaamu yàlla di sikkat di julli di woor waaye sëriñ bi moom xam le ni samay xasida mën naa eggale nit ki ci yàlla ci lu muy dugg xalwatu tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu aghnaa kama delluwaat ni xat ya yuusilu murida tarbiya li zil jalaali wa murida tarqiya sama mbind dana eggale murid bu toll ci tarbiya wu ci yàlla ak murid bu toll ci xaamam tarqiya waaye loolu lépp nag kon bu ñu xam ni ci kaw pas-pas lay tegu pas-pas mooy li nga xam ni ci la nit mën a sukkandiku ba dugal nit ñëpp ci lim nekk da di nit ki lu mën a yëngutu bu fekkee amu ca pas-pas moo wëññi gu ñuy moo kuy mboros di ñaw te fësul wëñ gi ñooy am saa bu rocci lépp rocci bu topp ko